jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. salaamaaleykum mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi la ca gën a fës tiis bi nga xam ne rek dal na ci kile di nag avocat bi di maître Khoureychi Ba moom nag ginnaaw gi kon muy sant rek ak i gërëm xamle ni kon yàlla moo ko indi woon te moo ko jëlaat moom nag yaayam moo daal di génn àdduna rek loolee mu daal di koy xamle di nag Adja Anna Gueye ñu koy ñaanal kon rek yàlla suñu borom bi daal di koy xaare àjjana. ginnaaw nag avocat bi moo ko fësal sax ci page Facebook am muy wax ni kon dinañ ko rek jébbal boromam tey jilee ci alxames bi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru u ci nag bu ñu jullee rek tisbaar ba pare foofee ca nag mosquée bu Karak Amitié ca Mermoz ginnaaw googu itam rek kon dinañ ko daal di denc foofee ca Almeri Yoff ñu daal di wax ci mbiru nag Ousmane Sonko mu mel ni kon ginnaaw moom bañ ko yóbboo rek foofee ci hôpital principal bu Ndakaaru muy wëyal xiifam bi ba tey jilee mu yem ak fukki fan ak juróom-ñetti moom ginnaaw gi kon Ousmane Sonko lekk ak ndox duggul ci biir gémminam ña ñuy xamal ni kon fi mu nekk ni sax ma nga foofee ca réanimation fi ñuy waxee ak yéen Ousmane Sonko rek kon mbir mi jaaxal nit ñi rawatina ña koy faj moo waral kon ñu daw rek yóbbu ko foofee ca réanimation.